ki ñaari xalé yaangi lew to dom parcel songu nako songu na fa dam deux domu parcel ak fa dam deux repp na fa dam deux repp na fa dam deux ana fa dam tout mu mak dom parcel ak fa dam deux ak dom parcel dem ñaar fa dam deux mi ngi sann ay ku fa dam deux bi wut fa dam deux expert waaw fa dam deux ya ndan sa bop li la la ba jam la wa dom parcel dan nako wa yëkëti na loxoy ndaysan xalé bu ko jun ci lamb ta nekkon ci yoon koku moy domou parcel dan na jël bu reuy ñagay lew to ñom ñaar ku ci nekk pied droit nga jittal ñu ngi lew to mbokk yi dagsu mo ñu won ginnaw sey jambar mo ñu won kanam ñu ngi lew to ñom ñaar sey jambar ak dagsu ndaysan combat bi damay ragal ni ben ciongu lay doon waaw waaw jël na tank ba dagsu jël na tank ba dagsu jël na tank ba lay lay la la sey jambar bañ na sey jambar Ndiakso corner tank ba rek ci bay lay lay la waaw waaw dalay dan dalay dan da nga tey ci tank bi waye khalaato Ndiakso li nga beure d'experience bo jappé sa tank adversaire da ngay xol bu baax li ngay def lan la parce que mom tamit xel la yor ne yow di khalaat ndaysan dafa gaaw ñun reporter combat bu gaaw rek lañ sopp wa deug la parce que ñun ay xala lañ li ñi entraînement lay ñew appliquer quoi lool rek la ñu ñuy sans papa day sonu ci man bu ma yéssé fewu suma ko xolé sax sama yaram day daw mo do ñu chamoy ñom ñaar ñi ngi lewto gaddu boy ña ben barang bolo koku adjar su ndik tuun la neena geew bi atta togn la ndaysan bi lay wax nga deug njabotu setan njabot setan sax waruko bu setané rek mën na ñaaw gadd bu boy ña ak bas ndiago waaw waaw lay lay la bas ndiago dan ko bas ndiago waaw waaw xol ko waaw waaw jëlal jëlal ndaysan gadd bu ña dan ah ndaysan gadd bu ña dan waaw waaw li nga waxon legi mom nga def barki sayyidina mo am ki luma ligé du pour mom barki yalla la wax mo dama am tarima ci lam rek way luma ligé du mom man fi mom ma ngi am sétalo won barki yalla la ma gërem sama mbokk ndaw yépp di gërem wa bolex wa ba pol wa ko non ma gërem sama wa karet bu baax sama mbokk ndaw yépp ma ngi gërem sama mafia bi ndaysan ñu ngi lew tu rukum dajé wa wa dañuy bëré dañuy bëré ci pa palen parce que ay bëré kat lañ ñom ñaar ñëpp mais loxo ba mu tey be bëré rek loxo ba mu tey wa wa lool la yalla dogal wa lool yalla da ko def da do sassi ba mu galo ba mu baax wa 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 première le premier magistrat dans la commune de Mbacké Mbacké Aïssan wa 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 action ba jeexagul lay lay ndax les deux da koy jeexal jeexagul arbitre bi arrêté na combat bi benen di wo entraîné boko défé bébé rek rek ak l'air de wa wa ñu ngi xex ñom ñaar bébé rek rek ak l'air de ñu ngi bëré ñom ñaar waaw taxabal ba taxabal ba taxabal ba nañ dem bébé rek rek bañ na l'air de waaw waaw lay lay la la oh bébé rek rek dan nako dafa mëna bëré dan nako doole doxul jam ba paré am doole doole doxul jam ligéy na ci combat bi doole doxul jam bébé rek rek dan waaw bi la gëna bëgg nak ndaysan xolal supporter momit xolal yi waaw waaw way les
école de lutte par la gay. Je commence à bailler. Je commence à bailler. Je commence à bailler. Je commence à bailler. Ndaysan, vous avez mis un hypercule. Ndaysan. Ndaysan, c'est que Danan. C'est que Danan qui est le tankeba. C'est que Danan. Ak Frambur. Japantana, nous c'est que Danan. C'est que Danan. C'est que safara ak beng mor waaw waaw dañuy xex koral mako gërumu dur la ilaha illallah safara dan mako waaw waaw di xex di contrôler wu baxna safara mo dan safara dan beng mor beng mor c'est que man Fum japp rek xamne lim wara def.